maa ngi ziar bu baax ñaan leen jàmm ak yow maa dafa mel ne maa ngi dégg Modou Mahalim di wax ci fële. waaw donc bu dee fii ci Burkina nag c'est pas encore confirmé voilà fii moom jusqu'à présent ba jamono bii ma wax yéen rien n'a encore confirmé que dañuy wari suba wala déet parce que dogagun heure doog jotagut te pour heure doog jot ci ngay mën a am commission bi directement ñu joxe seen affiche donc ni ngeen baaxu xamee ci taarixu FPGW mooy ci wàllum séntu weer ak yu demee noonu moom yaakaar naa. ay at lu ëpp 10 ans ngi nii yoo xam ne am na ñoo xam ne moom la ñuy xaar ci séntu weer ndax nii ñu ko daan defalee réew par réew yéen a ngi koy bàyyi xel donc kon ñun communiqué officiellement la ñuy jàpp document la ñuy jàpp officiel donc Mali xam naa ne dinaa fa dem nii léegi laaj xam nga ñoom tamit la plupart comme am na ku ko wax léegi 29e jour moom heure yi day fekk ñu commencé di rey seen nag d'ailleurs sax daanañ ko rey depuis 10 heures. at yu mujj yi souvent léeg-léeg nga gis heure yi mën nañu xaw a tuuti def pause voilà mais lu ci ëpp léeg-léeg balaa ay takkusaan da ngay commencé gis nii bala ñuy dog nga commencé gis nit ñi di rey loolu moom 29e jour yi dañuy rey man wax dëgg yàlla personnellement dira 14 ans yi ma fay dund mosuma fa woor fanweeri fan. d'ailleurs sax ñaar fukki fan ak juróom-ñett sax woor naa ko fa yaakaar naa bu ma jumul ay année 2012 comme 11 diggante yooyu kon lu mën a nekk la ñoom ñu wari suba. mais bon pour li ma leen wax rek xëy na ci kam tuuti dinaa fa am ay éléments su fekkee ne gis naa ñu fay rey ci mbedd yi comme ni ñu daan def loolu moom dinaa leen ko woon parce que daanaa ko def jamono bi ma fay nekk mais samay frère ña nga fa li ci des nag aussi ñu déglu nag commission ba te ñoom ñu rey ba pare ne rey lii ñu rey nii duñ ko lekk suba gannaaw suba yombu fa kon daal moom xam naa ne foofu moom mën nañ ko bàyyi xel cette fois-ci lan moo fay xew waaw loolu mooy xew ma li mun nañ ko bàyyi xel waaw mais bu dee fii Burkina rek ci li ma fi mujj dund at yi mujj yi dégg naa fanweeri fan moom souvent ñu war ko sans départ comme tey Màkka joxe na ne wóorul moom dama jàpp ne probabilité bi mooy ñu bañ a ñoom ñu bañ a woor suba mais moom Mali moom Màkka wax nañ ba tàyyi na duñu woor suba ñoom ñu wori moom am na année boo xam ne ñoom kese laa xam ci àdduna bi ñu wori kon ñoom moom lépp mën na fa am mais faaw ñu am confirmation bi ci kanam jaa ngeen jëf. salaamaaleykum sëñ Moustapha Mbacke yaa ngi lay ziar Mbacke naka yitte déwéniti leen baal leen ñàkk baal nañ leen yàlla boole baal fii de moom gis nañ weer wi lan wax suba leen di julli bu soobee yàlla gis nañ ko ba annoncé nañ ko ba pare si fii ci Niger waaw suba daal incha allah ñu julli incha allah rabbi. waaw sëñ Mouhalim ba ci Niger maa ngi dégg lu mel noonu amoon na benn étudiant bu fa nekkoon xam naa ko bu baax ñoom bu weer wi daan am ñaar fukki fan ak juróom-ñeent rek da ngay gis ni dañuy korité fa la ñuy yem nee nañ seen i borom xam-xam ñoo defoon seen i ifta ba dëppoo ca loolu di ko def dégg naa lu mel noonu. salaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh Mouhalim maa ngi ziare bu baax waaw loolu mbokk moom wax de moom wér na moom man de Niger nekk naa fa def naa fa ñeenti weeru koor fekk na ma boo xam ne moom mosuma faa woor fanweeri fan saa yu weeri masalaam ñaar fukk fan ak juróom-ñeent ñu naan tey la sént bu njëkk ak yooyu ñoom daanaka bu tàkkusaan jotee jigéen ñi tàmbale rey di ñuy jëfandikoo ci suba geeg heure bi dana fekk laata weer yu feeñ moom laata ñu julli timis dana fekk ñu togg yi ñuy togg korite gi ba noppi maanaam boo leen masaana wax ñu ne daal ñoom weeru koor ñaar fukk fan ak juróom-ñeent la xam naa daal am na yu ñu cee wax yoo xam ne moom doo xam addila yi fu ñu koy jëlee waaye daal mosuma faa gis daal ku woor fanweeri fan moom diggante Mali Burkina ak Niger Mali moom wóoruma waaye Burkina ak Niger moom ñaar fan ak juróom-ñeent moom la ñuy woor. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. waa sëñ Mouhamadul Amin Sall. ñu ngi lay ziar bu baax a baax. yàlla nangul jërë ngeen jëf. ñu ngi laajte fii ci groupe daaray mag ñi foofu ngeen toll di seenu weer wi yéen fu ngeen ci lu ngeen nekk fu ngeen toll. waaw ñoo ngi fii ci Louga ci immeuble El Hadj Demba Gueye. nga xam ni ci Louga bokk na ci étage yi gën a. kawe. ba pare féete sow. maanaam amul benn étage bu ko gën a féete sow. yàlla def na nag fii bari na dafa cher lool nag moo am. waaye teewul. dañuy jaamu yàlla def li sàmbax. ñoo ngi fii ak mbooloo bu takku. boo xam ne fi la ñu doge. séenu nañ weer yi comme ni nga xam ne noonu lañ ko waxee woon. waaye yàlla dogal na gisuñu weer yi fenn. gisuñu ko fii. ci Louga gisuñu ko. waaw léegi kon ba léegi. dañuy bàyyi xel nag. yeneen dëkk yi nga xam ne fii. ñoom lañ daan téléphoné. ñoom nga xam gis nañ ko ci gox yooyu ak réew yi ñu wër. waaye nii ñu séenoo moom
léegi gis ñu ko ñiy fàttali bokk yi nag ni li tax weeru feeñul bokkut ak li gisaanekat yi waxoon de parce que fii dafa am poussière bu dafa am poussière moo tax gisuñu weer yi mais gisaanekat yi ñoom dañ ne woon weer yi day mooy jëkk a dugg jant bi mooy jëkk a dugg jant bi loolu nag amul fii maanaam gisuñu weer yi ndax lan parce que dafa am poussière dafa asamaan si dafa am poussière moo tax yéen gisu leen waaw am na sax luñ gisoon gars yi di werante man leen daal nañ wax lu wóor am na loo xam ne si sax dañ ci kii naan leer man leen di bu ñuy wax nañ wax lu leer kon daal yow da ngay jàpp idda doomu aadama yi nit ñi ñu xaar ba ca kanam ba xam waaw kay ba ca kanam ba xam ndax beneen xabaar du jóge ci sous région bi wala fenn mu ngoog déclaration bi ñu dëkk def daal waa 2STV bi ñu ngi fii ñoom itam ñu ngi teew fii maanaam gisuñu weer yi ci taxawaay bii ngeen taxaw démb gay di ko seet gisuñu ko ñu dellu ci kër yi kon sëñ Lamine ñu bàyyi la ba ca kanam bu ca kanamee ñu xoolaat ba xam du am yeneeni xabaaram déet baax na jërëjëf incha allah jërëjëf Sall Oustaz Maodo ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar sunu oustaz sunu doyen sunu kilifa sunu lépp ndeysaan ñu ngi lay ziar bu baax lii de kon leer na nga ni Niger ñoom amuñu tradition maanaam di séentu weer ñoom daal li am mooy gouvernement bi mooy fixé suuru koor gi ak suuru kori gi maa amul kii daal amul commission kon oustaz nag faaw nga ñëw dimbali ñu nag leeral ñu ba xam. waaw Mouhalim maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziara bu baax a baax xam nga man affaire weer yi sax man sunu borom dafa cee defaloon ay xam-xam ci réew yu bare ba nga xam ne daanaka sax du ma ci faral di dugg ñaare waaye yow da nga tax ma dugg ci. non Niger depuis Séni Kounté laa wax kay man kay président laa joxe preuve depuis Séni Kounté ba léegi nii ma fa nekkoon président gouvernement ba amuñu commission buy taxaw naan seenu leen ma weer wi loolu amul Niger gouvernement bi dañoo benn laj na boo xam ne bii ñoom ñooy toog fixé date bi ñuy woor ak date bi ñuy wori selon ñoom ni ñu ko jàppee ñoom ci seen aada yi bopp ak seen réewum bopp ak ya ci aju am na at boo xam ne bii je me rappelle loolu nag yàgg na c'était en 1962 yàgg na mais histoire moo ma ko dellusil am na at moo xam ne nii Nigéria ak Niger xam nga sorewuñu mais Niger dafa wori te Nigéria woriwul daloon na tamit Irak ak Koweït en 91 92 xam nga yu demee noonu boobu jamono Saddam Hussein la woon avant ñuy faatu Saddam Hussein Niger amuñu commission buy xool aw weer amul gouvernement bi ci boppam mooy fixé ne lii ak lii la ñuy def comme ni ko Yaya Jammeh daan defee ci ay jamono loolu moo am ci gouvernement bu Niger mais habituellement seen habitude bokkul ci woon loolu. Mouhalim te xam nga itam tey man wax naa ko sax ci benn groupe boori 3h15 dafa amoon éclipse bi wax naa ko ca 15h ñetti waxtu heure Sénégal temps universel na leen Canada tey dina am éclipse mais éclipse bi mi ngi jógee boori Mexique ci Amérique centrale la bokk boori ay Brésil Argentine Nicaragua Amérique du Sud googu noonu foofu la jógee yéeg dem États-Unis dem Canada foofu la éclipse bi nekkoon tey mi ngi nekkoon ay 15h15 jàpp ay 16h tuuti daanaka juróomi minute ak yu demee noonu la def te éclipse bi dafa xaw a wër àddina bi Afrique nag boori Nigéria rek ñoo ko mënoon a gis ci bët saalu au sud du Nigéria dañ ko doon gis mais li nga ci jànge mooy éclipse mooy lan éclipse solaire ñun suñu maam bi dañ wax naan dañoo jàpp weer week dañoo jàpp jant beeg yooyu lañ daan loolu laa daan dégg ca maam ya mais wax dëgg yàlla tax koo demee noonu xam-xam dem na ba wane ne éclipse solaire du dara lu dul diggante jant bi ak suuf si weer wi dox na ci diggante bi maanaam jant bi ngay gis nii mu tiim sa bopp bi digganteem ak suuf si day am moment boo xam ne bi weer wi day ñëw ronu jant bi su ko defee àddina bi lu ci ëpp day lëndëm këriis surtout bu nekkee ci boori 3h jàpp 4h donc tey loolu moo am déjà loolu mooy wane ne weer wi sax déjà kenn mënatu ko mën a gis ci asamaan si te tey jii li science wane mooy tey ñaar fukk ak juróom-ñett ci weer wi nu ne asamaan si sax weer wi mënu fee nekk parce que tey avant timis di jot la kii di dugg avant jant bi di so ñuy dog koor gi weer yi moom nekkatul ci asamaan si parce que weer yi mooy njëkk a suux jant bi tey kon weer amul ay problème ay gisaane kat ak affaire bi xam-xam la du gisaane as-samsu wal xamaru bi xusbaan la yàlla wax yàlla lépp ci xisaab la ko def gis nga boo jàngee suuratu rahman da ngay xam ne yàlla lii ñuy wax yépp waxoon na ko
asamsu tajri li mustaqarin laha loolu ci suuratu yaasin manazil yi mu defal xunt yi ci ilmu nujum ilmu falak lépp ngi ci alquran donc yéen mbir mi du gisaane xam-xam la maanaam affaire météo affaire yu ilmu falak loolu man mii sama xam-xam bariwul waaye la ma ci forokas néew waxtaan naa ci sama benn borom xam-xam léegi di ko xamal na ko tey ku gis weer yi ma xam ne jinne nga waaye doo nit waaye kon bëti neen nii moom mu jarrat nii moom mënu koo gis et d'ailleurs tey jant bi avant muy soo weer wi day dana dem yoonam quelques secondes lay def dem te moment boobu sax du moment bi nga xam ne moment bu war a mën a taxaw ci jant bi lay doon de dafa am fu muy positionné wu moo tax tey éclipse bi am moo atte ñëpp ndax éclipse bi tey bi muy wàcc jógee boori Mexique dafa yéeg dem Amérique États-Unis gi ngeen xam mais dafa yéegaat dem nord ndax Canada mi ngi ci bët gànnaaru Amérique foofu nag sax la gën a yàggee tuuti foofu moom dafa dem ba jant bi dafa jeex takk lëndëm crise moo tax tey éclipse total moo am éclipse total maanaam boo xam ne bii amma taamim boo xam ne bii maanaam jant bi yëpp dafa mujjoon muuru loolu nag ñu ngi ci 18e éclipse ci 21e siècle bi ni entre 20e siècle ak 20e siècle bii ñu ngi ci 18e ñu ngi ci 15e éclipse 15e éclipse kon ñu xam ne kon weer yi moom tey nit mënu koo gis asalaamaaleykum. ñi ngi wax léegi ne Niger ak Mali dañuy wari suba gis ngeen fii ci kër Cheikh Xabaar gi li mu wax moo di gis nañu weer wi ca Mali ak ca Niger ba tax daal kon foofu moom suba dañuy wari léegi nag li des mooy ndax ñaari réew yi sukkandiku ci ñoom ci aw weer ci woor yi ndax lu wóor la ndax dégg ngeen bu bari suba léegi ñiy wax ji yoo xam ne daal day niru ne ñoom daal seen tabia la ci woor ñaar fan ak juróom-ñeent te koo xam ne ñaara balaa dogo jot sax wala balaa àgg ci waxtu séentu weer jot yaa ngay defar la nga war a defar suba kooka ndax sukkandiku ci moom ci weer feeñ na ndax lu wóor la mais en tout cas daal information bi rek mooy daal ñoom daañu war suba bu dee ci information bii nag li mu wax mooy ñoom ne ñu dañoo gis weer wi. waaw Mali am nañ ay kuréel yoo xam ne dañuy dox ci séentu weer loolu moom am na fa bu baax a baax comme ni ko yeneen réew yi amee waaye yooyu boobu sax amul doole waaw Mali moom am na ay borom xam-xam waaye ñooñu maanaam dinañ dajaloo nañ ci kuréel di séentu weer waaye fii ne nit ñi respecté nañ leen ci bu koor gi jubsee waaye koor yi respecté wuñ leen ci woon xaw ma nag tey maanaam ñoom sax ñoom ci seen biir sax koor gi daanaka amuluñ ci woon ay kii taxuloo ñu sawar ci lool am na ñu bari ñu ma ci xam ndax sax man laylatul xadr gu soxna may gi Mali laa ko defee fa la ma fekk man barki démb laa ñëw Touba démb laa ñëw Touba waaw maanaam nit ñoom gëm nañ ne war nañoo ànd ak Mali ci weeru koor ci seen commission yi ci koor gi waaye gëmuñ ne war nañoo mën a ànd ak ñoom ci koor gi maanaam loolu laa bëgg a leeral daal xaw ma nag noo ko mën a déggee waaw mooy li nga xam ne moom laa bëgg a leeral maa ngi jégalu bu baax parce que ñoom maanaam koor yi li ñu programmé la maanaam ñoom xam nañ ne maanaam moom li ma bëgg a wax maanaam man dama xamul ba xam dina leer maanaam ñoom koor yi ñoom xam nañ ne ñaar fan ak juróom-ñeent la ñuy woor man Mali laa wooree koor gépp Mali laa ko def ndax laylatul xadr soxna may gi yaakaar naa bi ma ko defee ci fajar gi laa fa jóge alxames ci fajar laa fa jóge maa ngi Tuubaa nii maanaam ñoom xam nañ ne dañuy korité le 29 incha allah ñoom xam nañ loolu damaa xamul nag ndax dañuy ànd ak ndax ren day am coppiku wala déet waaye même commission bi sax nit ñi bàyyiwuñu leen woon xel ci koor gi maanaam loolu laa bëgg a wax daal jërëjëf. di altine juróom-ñett fan ci weeru avril coordination des musulmans du Sénégal ñoom nee ñu tey jii séentu nañu weer wi ginnaaw bi nga xam ne tey moo doon seen ñaar fukkeelu fan ak juróom-ñeent waaye weer wi day gisuñu ko ba tax na kon saxal nañu daal ne suba dañuy mottali fanweer ginnaaw suba kon àllarba mooy doon benn fanu kori ci ñoom. moom Serigne Moustapha Mbacke Abbas moom nag am na lu mu xam ci ni ñuy séentoo weer fële ca réewum Niger ñu diglu ko mu tam mu def leeral ngir rek ñu gën a xam exactement. salaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh Mouhalim ñu ngi ziyaare bu baax tey balu àq bokk nekk ci groupe bi yëpp te di leen ziyaare waaw lu jëm ci wàllu Niger de moom wax dëgg yàlla xam naa danaa fi wuute ak Oustaz Maodo Faye ci li mu wax ne Niger moom amul commission buy séentu weer Niger moom am na commission buy séentu weer am na mufti boo xam ne moo fa nekkoon ca ñaame yàlla dogal na daanaa fa dem di ko ziyaare ji jamono yi ma fay nekk ndax foofu yàlla dogal na nekkoon naa fa ci jaamal islami bi nekk saay jàng naa fa ñeenti at waaw foofu yàgg naa fa trop waaye mufti bi su weer wi suñ séentoo weer wi ñoom ba gis ko
daf ko yëgal ministre de l'intérieur wax ko président de la république ñu jàllale ko ci télé bi journal bu njëkk a jàll ñu jàllale ne président de la république nee na bu suba weer wi feeñ na danañ wari loolu tekkiwut ne amul nit ki toog rek gis ci télé bi ne weer wi feeñ na tekkiwut ne amul commission comme ni mu amee ci réew naar yu bari soo demee Tunisie yàlla dogal na weeru koor ma sama fa fekk moom tamit ba jamonoy Ben Ali dañuy wax ne rais nee na weer wi feeñ na waaye teewut maanaam ulama yi ñooy séentu weer wi ba gis ko def iblaax jottali ministre de l'intérieur mu jottali ko président mu joxe ndogal ne nañ wax ne weer wi feeñ na wala dañoo war a woor wala dañoo war a wari noonu la amee ci Niger moom noonu la fa amee yàlla dogal na am na mufti am na commission buy séentu weer wi ci commencement gi waaye mujj gi nag moom mooy jafe-jafe bi ndax gannaaw duñu woor fanweeri fan nag moom waaw maanaam ñoom duñu woor fanweeri fan ñaar fukk ak juróom-ñeent la ñuy woor kon mu mel ni programmation lañ ci am moom saa yu ñu wooree rek xam nañ bisu Korité ñoom waaye nag bis bu ñuy woor lañ xamul bis bu ñuy woor nag moom dañ séentu weer wi moom ba gis ko buñ ko gisee door ko jottali kilifa yi jottali ko ci kaw ba muy yegg ci kilifa gi mu joxe ndigal ne weer wi feeñ na ndokkeel jullit ñëpp su ko defee ñu daal di woor waaye Niger moom am na commission boo xam ne day séentu weer wi. bu nu sukkandikoo ci Burkina 24 Burkina Faso àllarba fukki fan ci weeru avril la ñuy wori ginnaaw bi nga xamee ne fédération des associations islamiques di Burkina séentu nañu weer wi tey jii gisuñu ko neeñu ba tax na kon àllarba fukki fan ci weeru avril la ñuy wori foofee ci Burkina Faso nag baaxoon nañu faa woor ñaar fukki fan ak juróom-ñeent maanaam muy 29 jours yaakaar naa sax dégg ngeen am ñu doon wax lu mel noonu di wax na Burkina Faso ak Niger ak Mali ñoo ci bokk yam waaye day bii yoon moom Burkina Faso ci boppam kon daañu wuteeg ñoom ndax bu ñu waxee ne ca Mali ak ci Niger daañu war suba Burkina Faso ñoom ginnaaw suba la ñu wax àllarba fukki fan ci weeru avril ndax daal ne ñoom ginnaaw bi ñu gëstoo weeru tey ji gisuñu ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu sëñ Mouhalim maa ngi lay ziar na ngeen def ak coono yi Imam Mohamed Lo la ñu ngi lay ziar bu baax tey rafetlu bu baax liggéey bi di leen ci jaajëfal bu baax a baax ndax dama déglu ci kippaam gi mu mel ne dañuy wax ne Mali ñoom gis nañ weer wi ak Niger bu dee Mali moom yaakaar naa ren jii sax laa fa kéegut ci koor waaye ñoom moom wax dëgg yàlla ñu ci ëpp ca ñoom baaxoowuñoo séentu weer moom ndax ñoom juróom-ñeenti fan moom la ñuy wori ñoom moom buñ xasee woor buñ amee juróom-ñeenti fan comme noonu ko sëñ Moustapha Abbas waxee ci Niger ñoom itam daanaka looloo ëpp ci ñoom nag looloo ëpp ci ñoom sax daan naa leen faral dégg ci seen làmb ñi bopp ak ci ñenn ca ña fa nekk loolu yaakaar naa mën nañ ma cee seede dañ daa wax ne Sénégal ñoom amuñu diine xamuñu diine loolu moom dañ ko daan wax waaye ñoom moom juróom-ñeenti fan moom buñ ko wooree moom dañuy wari moom waaw moo ci ëpp bokk tey jii nag jokkoo naa fa ak ñu bari ci ñu fa nekk am na ñoom ne Kidira lañ nekk am na ñoom te ne Bamako lañ nekk am na ci ñoo xamante ne Kaay lañ nekk waaye boo leen waxee dañuy wax ne ñoom yàlla weer yi moom gisuñu ko moom waaw te ñoom sax duñ séentu daanaka ñu ci ëpp ci ñoom duñ séentu da gën a xëy na am na mën naa am na ñu fay séentu ndax loolu sëñ boobu wax mooy sëñ bi ci des noonu doon wax ne moom fa la layatu xadare waaye ñu ci ëpp ci réew moom duñ séentu weer ñoom xamuñu ay séentu ay weeru Korité ñoom daal li nga xam mooy war nañ juróom-ñeenti fan bu weer yi feeñee bu feeñee yëpp ñoom dañuy wari liy firnde loolu sax mooy ñoom boo doon débat ak ñoom ni rek dañ lay wax ne ñoom bis sangam la ñuy wari ngam ne ñoom danañ xam bis bi ñuy wari ñoom muy juróom-ñeenti fan yi buñ xasee wal juróom-ñeenti fan moom baaxoowuñoo woor fanweer wala boog bëriwu fa bokk